mooy tax ku ci nekk di sëdd sa morom ci ñaar yooyu benn ci ñaar yooyu kon soo gisee nag lu mel ni donc foofu mat nay waxtaane dañuy dund jamono boo xam ne mbokkoo ñi koy toog bu bëreetul lool da ngay gis sax ñu bokk lool jege lool wala bon seen doom jege lool waaye kenn nga xam ne loolu defe naa ne ñun ñëpp koy dund ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله فصل اللهم وسلم وبارك عليه وآله الطيبين ورضي الله عن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. الإخوة المسلمون المجتمع تتحقق سعادته واستقراره عليه في نتيجه الاجتماعي وترابطه المفرد ولكننا نعيش اليوم عصر التقدم الفكري
الإخوة المسلمون إن صلة الرحم من محاسن الأخلاق التي حث عليها الإسلام ودعا إليها وحذر من قطيعتها، وبهذا دأب الصالحون من سلف الأمة على صلة أرحامهم رغم صعوبة وسائل التواصل والاتصال في عصرهم. وهناك أسباب تؤدي إلى عدم صلة الرحم أو القطيعة، منها الحسد، الكبر، الفرح بخطأ الأخير وضرب الطبول به، السخرية، الاحتقار. إن صلة الرحم تمنع عن صاحبها ميتة السوء، وهي سبب من أسباب دخول الجنة مع أول الداخلين. وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن رجلا قال: يا رسول الله أخبرني بعمل يدخل الجنة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: تعبد الله ولا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصل الرحم. وكتب الكتاب المسلم على سيدنا محمد فلا تفكروا بها كلما صدر منا بما يخالف الرزق إنك لا نسمعنا وفاتنا وتسمع عنا تبعاتنا وجودنا وكلما ولد علينا فأولنا بنفسنا واكفنا بجاهلك على كل ما تحبه ونظر حتى نلقى ترى بين مأمورنا أيدينا فنعلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أحسن الآيات من جميع الخيرات
lépp lu ko duggal seen am yow da nga naan nag xëy na fekk na ma sax ñu fekk na ma def na ma nii def na ma lu dëgg ngàtt rek ba xam mën naa am loola war waaye la des nag mooy su fekkee lu mën a waxal la su fekkee lu mën a waxal la nga waxal moom naa nii rek soo gisee boobu mën a sa diggante moom waaye sa diggante nag sax boo gisee moom waxee nga loo xam ne loolu bu fekkee mën nga ko nga laa biir ko nga laa biir boo xam ne loolu la ñuy doon gàccee yoo xam ne maa tax ci yow maa ngi ko loolu ñaar daw ñu daw dem naa waaye maa ngi jaar ko defee loolu day tax sa taxawaay ba yomb waaw kon mbokk yi loolu lépp day bokk ci beneen bi des ci li ma waxoon sax lu may dafa mel ni mbokk la te nit ñi seen dugub lay dundee am na koo xam ne moom bu ko nit ñi bàyyee moom dana fexe bay dem ci moom dem ci ñoom ñu ko wóole ñu ko jëf ñu ko nga xam ne nag mën na leen dimbali leen loolu dañuy wax am solo loo xam ne sa dañ ko wax ndax nee na nag jokk bi bopp jàngee ni mooy ki la fekk la fekk jàngee ni mooy ki la fekk la fekk waaye da ngay fexe ba ñëw daal li nga wax def ko rek ku la xam ne baax na loolu lay baax loolu ko ñëw waaye dañ ciy góorgóorlu yàlla def yàlla bu fekk xam ne foofu li war a jëm foofu li war a jëm loolu la lislam mooy aussi pour nga tëral lu war faa ak mooy ku nekk def lu baax rek parce que loolu nekk def la keneen def loolu ak hadis la bokk na loolu sa la ko waaye nag lu ma ko sax jikko yi moo ko sax mais xam naa ne loo xam ne jaxasoo moom yow xëy na jéeréwu la nii am xëy na jàpp na leen mu def xëy na xeet na la xëy na yooyu yëpp nag nooy def nooy def ak ku mel noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax bu ñuy def ak ku mel noonu nee na dafa am ñëw ci moom ne moom daal yow yàlla yónni damaa xaw a jàppale ndax damaa am mbokk yoo xam ne daal lu mu mën ci baax maa lu baax maa koy defal loolu danaa leen dimbale su ma waxee suñu defee lu ñaaw ma defal rafet buñ defee safaan ma dugg buñ defee ci man safaan ma dugg moo waaye teewul ñoom ñu continuer rek te ma war ak li ma leen di wax yëpp dana yëpp mu ne ko su fekkee nii nga wax nga mel di la yàlla fay mooy faaw nga lay gën a jéggi ci seen kaw rek da lay gën a jéggi ci seen kaw kon loolu day na sëkk mooy yow defal li nga wax ne daal lan lay jëlee ci suñu borom mooy mu yëkkati la taawu la aar la kon teral la loolu day mel bu ko waay jënd jënd kon mbokk yooyu yëpp itam ay bind la yoo xam ne dañ koy war a ko jàng bu baax a baax mbokk yi nañ mooy ñu nag bokk ne wala jëf luy nag wala wax luy nag bokk te loolu day am lu bare bare nan ko moytu ndax nag ci yàlla jóge dafa rëy di yàlla jóge ci boo xam ne yaa ngi wax wala ngay jëf wala ngay ànd ak def loo xam ne day daggal ko loolu ci yàlla dëpp la dafa rëy loolu kenn ku nekk war na caa loolu pour bokk ci loolu te loolu la ca jiitu mooy dem sa borom ak rëbb rëbb lu borom bi subhanahu wa taala ñàkk a nangu say jëf kon lépp loo xam ne daal day dëggal moom dañ ciy góorgóorlu bu baax di seet ñu war a seet léeg-léeg ñu perte leen boo leen perte leen suñu kër moo tax am ay aada yu rafet yoo xam ne léeg-léeg nga gis une famille ñu di ko organiser def des organisations yoo xam ne day dëgg ko yooyu yu ko soññee la kenn waru jaa wax lu dul rafet ndax mooy tax bokk gën a dëgg kon yooyu itam lu mën a bàyyi xel la léeg-léeg ñu woote añ wala reer woote ñu bare bare bokk set loolu mën naa defar lu bare waaye itam nag gone yi dañuy warmal mag ñi nga xam ne ñoo ne ci biir famille jox leen seen àq jox leen seen njëriñ waaye mag ñi def nañ leen yërëm mag ñi dañuy góorgóorlu
ñaari yëf yi wax bokk moom dafay bëgg a yàq loolu daa bëgg wërsëg mbokk yi ñu bare bare قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله سمع الله